تجرأتم أنتم عليه برسمه. asalaamaaleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. أجمعين ربنا دائما دفلني تيانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بصحبه على النبي وعليهم أجمعين ربنا دائما أنا صبيان يا غائس البحر للدافع عندي أصداف بها درة أعلى من الكلام على النبي وعليم أجمعين ربنا دائما دفلني تيانا محمد نور عبد الله شيء بتهاشم وعبدي منافين ما خصيهم على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما دفلني تيونين كلاب مرتا كعب ولؤي وغالب وفهر ومالك ندر الكرام على النبي وعليهم أجمعين ربنا دائما دفلني تيانين كنانة وحزيمة وموت ركة إلياس ما مدر الحمراء سرهم على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما يا رسول الله عدت نذارا معدا من يجاوز عدنانا فتك زيبو خارج من الهمين على النبي وعليم أجمعين ربنا دائما دفلني تيانين حديجة وعلي وابنها رستين ومن بدعوتي هي عثمان زي سلام على النبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما سن الخطيان ثم ابن عوف وسعد سابيا لخيتك سابيا لخيتك سابيا لخيتك سابيا أبو بكر لخيتك سابيا أنا صبي ممدوسا أنا نبغ ممدوسا صبي سن بابا كرسيه صبي سن بابا كرسيه وانجين لخوي صبي سن بابا كرسيه كم جرال لخوي صبي بروم دارجي صبي سرين ممالك صبي سرين ممالك أنا صبي ممدو صبي سن باي منصور صبي سن باي منصور كم جرال لخوي كم كجي جرال لخوي أنا نبغ ممدو أنا صبي ممدو كم جرال لخوي كنا بجرال لخوي
kon nabi jaral loxo yi ana soppey xalifa ana soppey xalifa xalifa lani wayelo xalifa lani wayele sa xalifa lani wayele Mamadou Ibn Abdalaay Mamadou Ibn kom ko ci jaral loxo yi kom ko ci jaral loxo yi kom ko ci jaral loxo yi Mamadou Ibn Abdalaay Mamadou Ibn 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 Abdalaay Ja Mamadou Ibn Abdalaay Mamadou Ibn Abdalaay Mamadou Ibn Abdalaay Ja wowo doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja Aminata yaay ji Aminata yaay ji Aminata yaay ja wowo Aminata yaay ja Aminata yaay ja ku fi gën a bëgg Mamadou Lamine ku mu jara sa ñaari loxo doomi Abdalaay Ja wowo doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja ana soppay Sëñ Babacar ku mu jaral sa ñaari loxo yëkkati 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 leen loxo ca kaw doomi Abdalaay Ja ku fi yaakaar Sëñ Babacar ni na la rambu sa loxo yi ca kaw doomi Abdalaay Ja wowo doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja ana soppay yónneen ku nabi jaara sa loxo yi ca kaw ana soppay yónneen ku nabi jaara sa loxo yi ca kaw nabi jaara màggal Mustafa jaara màggal aca yëkkati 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 leen loxo ca kaw yëkkati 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 leen loxo ca kaw ku yaakaar Seydina Muhammad ni dina la rambu sa loxo yi ca kaw nabi jara màggal Mustafa jara màggal ku bëgg sa yaay defal ni ku bëgg sa yaay sa loxo ja kaw ana soppay Mam Malick Sy ku mu jër sa ñaari loxo yëkkati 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 leen loxo ja kaw yëkkati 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 leen loxo ja kaw ku yaakaar Seydina Muhammad ni dina la rambu sa loxo yi ja kaw nabi ku ko fi bàyyi dem seeti leneen lu muy uti xam ku sopp Seydina Muhammad sa loxo yi ca kaw Mamadou Ibn Ilaahi bi qutbil aarifina imamina ana taalibe cheikhi Ilaahi bi qutbil aarifina imamina ana taalibe cheikhi إلهي بقطب العارفين إمامنا رجائي وغوصي للإله وسيلتي حتى من نظام للولاية جملة به أرتجي الغفران من كل ذلتي به أرتجي فتح المغالق كلها وقاية النتيجان من كل شدة وكم أستكي عند الإله زيارة زواياه لكن العنان بقبضتي أنادي وهل يجديني داء أقل جوا هل دريتني مرادي ورابتي وما زلت أرجوها من الله وحده وإن لم أن الهيا مرارة عيشتي وعدت وأنت الوعد عندك صادق إجابة داع ذي اضطرار وذلتي إلهي فاعف الوالدين ذنوبهم كذلك يا رحمن كل المشيحة كذلك إخواني إلى هي جملة ومن ينتمي ربي إلى خير ملتي وأزكى صلاة الله ثم سلامه على خير خلق الله من غير سنيتي مع الآل والأصحاب
ما زر شارخ وما خال داع يا إلهي لسدتي waaye yal na yàlla faj aajo yëpp ci barke ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diina jee ki mu doon kooku mooy ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diina jee ki mu doon kooku mooy ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diina jee ki mu doon kooku mooy ana soppey sëñ Babacar yi bono sagan xalifa ma baynal arde bono sagan xalifa ma bayna samawat ki mu doon kooku xalifa ma bayna samawat ku ñu sagan ana soppey sëñ Babacar yi bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa ngeen bono sagan ci Babacar ana soppey sëñ xalifa yi bono sagan ci Babacar ana soppey xalifa Juufi kon bono sagan ana soppey sëriñ xalifa bono sagan ci Babacar ana soppey sëriñ xalifa bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa ngeen yi bono sagan ci Babacar ana soppey imam Fatah bono sagan ci Babacar ana soppey imam Fatah bono sagan ci Babacar ana soppey imam Fatah yi bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Xombol yi bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Xombol yi bono sagan ci Babacar ana soppe borom daare je bono sagan ci Babacar ana soppey sëñ Mbay Mansour yi bono sagan ci Babacar ana soppe sëriñ Mam Malik yi bono sagan ci Babacar ana soppey sëñ Mam Malik yi bono sagan ci Babacar ana soppe borom daare je bono sagan ci Babacar ana soppe borom daare je bono sagan ci Babacar xalifa masula mooy boromam bono sagan ci Babacar xalifa masula tooñ moromam bono sagan ci Babacar wax lu amul du woon jikko bono sagan Serigne Babacar Sy wax lu amul du woon jikko bono sagan Serigne Babacar Sy wax lu amul du woon jikko bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Nganjuli bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Aneen yi bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Thiès Thiaye bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Thiès Thiaye bono sagan ci Babacar ana soppey sëñ Babacar yi bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Thiès Thiaye bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Tiwaawoon yi bono sagan ci Babacar ngele yen mbokki waa Tiwaawoon yi bono sagan ci Babacar mbay ku ci sagan ñu dem mbay ku ci sagan suñu bis bile ku ci sagan suñu bis bile ku ci sagan suñu bis bile ku ci sagan takkusaan gi ku ci sagan takkusaan gi takkusaan ge takkusaan ge ku ci sopp Serigne Babacar loxo ñu màggal yónneen bi ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ñu màggal yónneen bi ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ñu màggal yónneen bi waa Xombol la nuy waayal takkusaan gi waa Aneen la nuy waayal takkusaan gi waa Nganjul la nuy waayal takkusaan gi ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ñu màggal yónneen bi ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ñu màggal yónneen bi masula may boromam masula dog mbokkam masula fecci wollëre Serigne Babacar góor du xam fakk góor du tiit ba fen góor du ñàkk sàcc góor du dalli mambay si li la nu waxoon ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ñu màggal yónneen bi waa Xombol la nuy wayal ci takkusaan gi waa Aneen la nuy wayal ci takkusaan gi Khalifa Diouf laay wayal takkusaan gi sama waaji laay bégal ci takkusaan gi Khalifa Diouf laay bégal takkusaan gi yaa fonk kollëre
yaa fonk kollëre yaa bëgg sëriñ Babacar Khalifa Diouf laay bégal takkusaan gi yaa fonk kollëre yaa fonk kollëre yaa bëgg say mbokk yaa bëgg say mbokk yow roy nga sëñ Babacar takkusaan gi ku ci bëgg sëriñ Babacar loxo ñu magal yónneen bi waa Xombol laay bégal takkusaan gi imam Fatah laay wayal takkusaan gi imam Fatah laay wayal ci takkusaan gi imam Fatah laay wayal ci takkusaan gi ana madame Diouf soxna Jaara Buso soxna Jaara laay wayal takkusaan gi soxna Jaara laay wayal ci takkusaan gi soxna Jaara laay bégal ci takkusaan gi ana madame Diouf ana waa nga yéen laay bégal takkusaan gi waa nga yéen laay bégal ci takkusaan gi madame Guèye laay bégal ci takkusaan gi madame Guèye laay bégal ci takkusaan gi madame Guèye laay bégal ci takkusaan gi mbay na nu wayloo totop mbay la ko jiital neewul kii dafa ànd ak mbayam mbay si bu jiitoo ñu top mbay bu nu jàqee mbay bu ñu tiitee mbay ba ko woowee mu woy njegi ma siraat mbay jàll nu yaay su jéege waay njegi ma siraat mbay jàll nu yaay su jéege ëllëg ca Kawsara nandal nu Kawsara góor gi ca Kawsara nandal nu Kawsara góor gi sunaane ba ci da baax si bu naane góor gi sunaane ba ci da baax si bu naane ay bunu sàgganoo yàlla bunu sàggan ay bunu sàggan ci waawan la bunu sàggan ay bunu sàggan ci waawan la bunu sàggan ay bunu sàggan takkusaan bunu sàggan ay bunu sàggan takkusaan gi buñ ci sàggan ay buñu sàggan ay buñu sàggan ci Babacar buñu sàggan ay buñu sàggan ci waawan la buñu sàggan kuma soppal sëñ Babacar loxoy ca kaw ku ci def ni yawmal xiyam doo fa taxaw buñu woowee Ababacar Ousmane Aliyun Omar moo doonee man sama garat Rasul moo ma koy takkal buñu sàggan ay buñu sàggan ci waawan la buñu sàggan nitu yàlla akub sëriñ daa bokkul rëy kaala bari xam-xam loolu taxulaa mel ni Seydi Mbay bu ñu sàggan loolu taxulaa mel ni Seydi Mbay bu ñu sàggan àndandoo bi tàqaloo bi yal na yàlla xoole nu mbay sunu ngam nu yóbbu ko Seydi Mbay si lii la nan ci jaar yal na yàlla dolli sagal xadara nan di ñaanal yàlla dotti fay sutura ñu jubo Tijaan ñu jubo Murito ñu jubo Xaadir ñu jubo Laayeen ñu jubo Mbay ne ñu jubo ngalawaay buñ xuloo waay xaju fi buñ xuloo waay xaju fi buñ xuloo waay xaju fi Mamalik Musora Mbay sunu wasila yaanu doy fonk nañu la sopp la sunu cofeel de beesu ko Mamalik Musora Mbay sunu wasila yaanu doy fonk nañu la sopp la sunu cofeel naaru soxna xaar sëñ man soor gërëm na la sa baay baale ñaan sëñ man soor gërëm na la sa baay baale ñaanalo Al Amin gërëm na la waa Xombol yi seede ko waaw sunu wasila yaanu doy fonk nañ la sopp la sunu cofeel lay la Seexu Tijaan sa xalifa baay dellu naan la jaajëfal Seexu Tijaan sa xalifa baay dellu naan la jaajëfal yal na Yàlla sàmm mbo lem kuy sët ci Maaliko Musora Mbay waaw la yaanu doy fonk nañu la sopp la
naaru soxna xaar maam yaatal na toolu baay maam dundal na daar maam yaatal na toolu baay maam dundal na daara maam yaatal na tooli baay maam dundal na daara je yal na Yàlla sàmm ko dolli wér gi yokku ko salli rabbi sallu ala nabi ahmad nañu màggal Ababakar mi nu wóolu sallu rabbi sallu ala nabi ahmad xalifay géej gi dand penku ba sow ku ko xuus lap walla nga wàññeeku ta delloo jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral lu ko way wax mu bàyyi la ki ko wóolu sallu rabbi sallu ala nabi mbay jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral lu ko way wax mu bàyyi la ki ko wóolu mbay jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral lu ko way wax mu bàyyi la ki ko wóolu samsi diine sa tur bi Maodo demee tey raxuloo diine xalifa yaa ma tawóolu salli rabbi sallu ala nabi mbay samsi diine sa tur bi Maodo demee tey raxuloo diine xalifa yaa ma tawóolu aslamu daan def nga def tayit la mu daa bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu sallu rabbi sallu ala nabi aslamu daan def nga def tayit la mu daa bañ jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu maanu gan ak gul ci berndel ku teewul nangu leen jëfi Yàlla mbay si la wóolu salli rabbi sallu ala nabi mani maanu gan àggagul ci berndel ku teewul nangu leen jëfi Yàlla mbay si la wóolu xaalifay gor si Yàlla fal yënguwul ngir jëfi baatim jaaca moom gor du ko faate sallu rabbi sallu ala nabi ahmad xalifay gor si Yàlla fal yënguwul ngir jëfi baatim jaaca moom gor du ko faate rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasuleer jëm ca Yàlla mbay dunu faate salli rabbi sallu ala nabi góor gi rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasuleer jëm ca Yàlla mbay dunu faate danu war sant Yàlla mbay dafa fab tiis wi naroon gar njaboot gi faf nu ko yóbbul ñun ñi dañu war sant Yàlla mbay dafa fab tiis wi naroon gar njaboot gi faf nu ko yóbbul dafa duy ndaay fees ba tuuru mu jox ñu patu ndaala ku ñoo ci des na nu féete sallu rabbi sallu ala nabi góor gi jikko yoneen jaamu yor ñépp ko seede mbay dafa am cër ca Yàlla ñépp ko seede góor gi jëfi yaaram ji mu jëf ñépp ko teewe may ndëbbi mbootam ba xëy ni mes du nu faa sunu yonneen ba altine bisu wuuteem sunu xalifa ba mbay altine sunu yonneen ba nekk ay sala faato sunu xalifa ba mbay randuwul dafa làqu toog dinu seetaan sunu jëflante ñun ñi bu nu joy gaynde bay nay gaynde te buuful mu di xar mbaa ronku fees dootu ñe jikko yaaram jëmu jëf ñépp ko teewe mbay dafa am cër
jëfi yaaram ji mu jëf ñëpp ko teewe nëbbi mbootam ba xëy ni mes dunu faate kon bëgg na ko yàlla yokkal leer yamu fekki amin am sutural ñi mu ba gannaaw ba nu màggat na ko yàlla yokkal leer yamu fekki sutural ñi mu ba gannaaw ba nu màggat dëgëral seeni cër ñu xuus lu ba soodaan ba ñu joy gor sa dem na gor du ko faate waajibun taaxatul hadima batu انتفاعتي من العالم وصليا مود مالكو انا وواجب تاحة هادمة بتو اتباح الذي ياتي من الامم مود مالكو وليس نفع على حب بلا حمل وتابحا سنة المختار تختنيم مود مالكو وكسرة الشوخ في لقيا لسيدنا من العلامات ابليس كذا الامام وصل ku sopp yonent bi loxo ca kaw ana muhammad ana muxtaar fil wa kasuru zikrin salatin suma nusuratu din suma nusuratu dini suma nusuratu nasiril aqi حقي بالعقي طلحت العقي نتي موي تاريخ سخ كوتي دي تابي الجانا يوبو سي جابر يوبو سي دوم ستي غريجور كولا ماي جابر تابي الجانا كوتشا ماي جابر متابي الجانا ak nday yeki baye ak nday yeki baye bul di janni sa yaay fonk nday yëkki bàyyi ci bul di xeelu sa bàyyi ci diina la fonk nday yëkki bàyyi ci di lii la Maodo wax jaxaay ay waxam du dañ maam Maodo ko wax te Maodo ay waxam du dañ muñ ko teg fu wér téere yàlla bi mooy alxuraan ak hadis yu wér tek ci ijmaar kon de Maodo am na lay maam Mansour am na lay maam Dabaax am na lay Soora Mbay Si am na lay Al Amin am na lay maam Malik Si am na lay ci sariixa bu ak xaqiiqa bu boo soppee Cheikh yow bala ngaa dee doon waliyu maam Maodo ko wax walan yamuuta man yuhibbu sayxana ila isa sara waliyun biitina mbokki wangi yin ñoom yi mbayta bi aljana guri wangi yin ànd ak mbayta bi aljana jigéeni wangi yin ànd ak mbayta bi aljana ku ci soppu sëñ Babacar ànd ak mbayta bi aljana xale yi ànd ak mbayta bi aljana soppi Fataga yi ànd ak mbayta bi aljana soppi Muudu Gey ñoomit abi aljana soppi Maysa Gey ñoomit tabi aljana soppi Bay Njuugu ñoomit tabi aljana soppi Bay Magey ñoomit tabi aljana soppi Afan Ñang ñoomit tabi aljana mbokki waa Aneen ñoomit tabi aljana mbokki waa Ngéyeen ñoomit tabi aljana soppi Ali Jeen ñoomit tabi aljana soppi Mor Gassama ñoomit tabi aljana góori waa Ngéyeen ñoomit tabi aljana xale waa Ngéyeen ñoomit tabi aljana
soppuy waa nga yéen ñoomit tabbi aljana xale waa nga yéen ñoomit tabbi aljana taalluqu ma xad jaaminal ame wasalliyan njugu faama hani allana minu safaate fi gadi yanaalu ridan kon bu ko defee rek xaj dañ lay sant rek ci yàlla ndax lii mu ñu defal dafa rëy lool ci ñun kon fa tabarakallahu ñu koy sant bu baax di ko gërëm amuñu fayam ndax lii nii ku ne xam ne ni bis bi dafa xat ndax itam lii rek lañ fi am waaye teewul mu xëy soo ba léegi bàyyi yitteem yëpp yu mu nekkee woon ñëw ànd kook ñun muy lu rëy ci ñun lii du lu ndaw ndax bis bi ku ne xam na ne xat na lool te itam ku nekk da koy soxla fu nekk te kon mu bàyyi lépp loo xam ni mi ngi ko doon def ñu ànd ak ñun bàyyi yitteem yëpp ñëw nekk ci kon lii ñun mënuñu ko fay yàlla rek lañ koy bàyyil mu fayal ñu ko te yàlla nañ ko yàlla fayal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg lan lool ndax dafa way sunu sëriñ Mame Malick Sy muy way bi nga xam ne moom la ko fental muy way bu am solo boo xam ne moom mi képp kuy taalibe wala ngay soppeeb sëriñ Mame Malick Sy tey war nga ñëw jël way woowu ndax parole yi nga xam ne moom la ci sëñ Mame Mor dégagé muy parole yu am solo yoo xam ne moom ni kenn ku ne ci ñun war na koo xam war koo jàngat bu baax a baax a baax a baax muy way wu am solo woo xam ne bu soobee yàlla dinañ ko jàllale fépp ci fédération yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal bi Tivaouane di ànd ak ñoom ci liggéey mooy daayiratu taaqi wa taawuni ala kulli ma fihi ridallahi wa rasulihi muy sunu président di Atou Diouf bu soobee yàlla ñu way woowu danañ ko jàllale bu mu mën a jàll ci section yëpp ndax way wu am solo la macha allah kon Mame Mor dañ lay ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla taxaw la bis bi muy bis taarix bis bu yàgg nga xam ni depuis 2010 ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin la ci lañ indee woon lii tuxal ko fii ci Xombol ndax première édition ñu ngi ko defee woon Kayar tey yàlla dogal deuxième édition bi ñu gis ni kat foofu dafa xatoon lool Serigne Abdou ñaanoon ni nañ ko defal fii wéttale ko soxna Mame Xaar Sarr nga xam ne mooy yaayu Serigne Mame Malick Sy yàlla defoon bis boobu ñu indi ko fii muy nekk bisu taarix bis boo xam ne bisu xadara bi la tabarakallahu loolu nag mooy dox ba ren ji yàlla def Serigne Mame Malick jëlaat bis bi delloo waat ko alxalifa Cheikh Sidi Mouhamadulil Mansour Serigne Babacar Sy Mouhamadulil Mansour alxalifatul am tabarakallahu moom it ñaanal ko yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla yokku wéram yàlla na yàlla yokku léppam tabarakallahu ñu dara jaale ko bis bi nga xam ne moom la ko Mame Malick randi ko ci hommage ñun nañ ko ci ñaanal ci suba gi ci bëccëg gi ba ci ngoon gi tabarakallahu loolu mooy taarixu bis bi tey tabarakallahu muy bis bu am solo kon Mame Mor nga ñëw defal ñu lii muy lu rëy ci ñun kon yal na yàlla taxaw la yal na yàlla fay la yaag sa ñi nga àndal sa collaborateurs yi nga àndal tabarakallahu di ñaanal télévision bi yëg yal na ko yàlla yëkkati yal na ko yàlla yëkkati ba mu dem ba tolloog tabarakallahu ci comme télé bokk ci télé xadra bi la bokk comme ni Asfiyahi comme Malikia TV tabarakallahu yal na ko yàlla àggee foofu kon kontaan nañ lool fa tabarakallahu asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu àq di leen baal yal nañ yàlla boole baal lii teewe nañ ko ay ati at yàlla nañ ko gën di teewe yàlla di ñu defal sutura di ñu defal jàmm di sant sëñ Mor Gassama mi nga xamante ni moo fi ñëw tey te duñu wax guléet at mu jot lu mu xat-xat mu daal di potox lu ñëw tagg fi sallallahu alayhi wa sallam te nit deful lu gën tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Seydil Hadji Malick ma ngay wax ni tagg yonent bi day boo ko doon tagg bay wax lu amul sax dañoo naan est-ce que in xulta at napta fii taw sii fi xultu na xam kulal maqaami xaqun fala tadimi kon kenn du la yedd ci tagg yonent bi te yéen nag fu ngeen toll da ngeen di tagg sallallahu alayhi wa sallam nit deful lu gën tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit deful lu gën jàng alxuraan nit deful lu gën jaamu yàlla te bépp làmmiñ boo xamante nii tudd nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy làmmiñ woobee araam na sawara kon nag koo bëggul doo ko tàntal koo bëggul doo bàyyi sa yitte dikk taxawu ko koo bëggul doo bàyyi sa lépp dikk yëg ko ci ab bisam kon nag dañuy sant bu baax a baax xam ne Mame Malick daal li nga xamante ni jagleel nañu ko muy Xombal gii mu bàyyi ko fi di ko fi def yàlla na gën a jëm kanam te luñ ci def yàlla na nekk barke ñu ngi ñaan ci barke borom daara ji lii yàlla na gën a sax te lépp loo xamante ni rek jaamu nañ ko fi ci yàlla na ko yàlla wisaare ci réew mi
mu nekk suñu njiglaay ñun ñëpp sant nañ sëñ Mamor Gassama ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko xombal bëri na ñoo xamante ni bëgg nañ lu am mel ni te amuñu ko waaye mu dikk daal di ñu koy sédde lu mu xat-xat rek mu dikk nee na kóllëre la goo xamante ni seqoon na ko xalifa mi nga xamante ni mooy sunu jarbaat tey lii ñu yëngu yal na yàlla barkeel leen ko yal na yàlla defal leen ndam yal na yàlla dool leen sutura jërë ngeen jëf. xam nga teewaay bi fii day farata ci ñun ndax dañoo way sànq ni suñu sëriñ suñu maam sëriñ Babacar Si bu fonkoon kóllëre la daawul jàpp di bàyyi waaye daawul dal di dalli yàlla daa dogal xalifa mi bi ñu xamante Thiès may jàng booba xëy na dañuy jéemantu rek waaye mu fonk ñu def ñu comme boppam ku bëgg nit la rawatina ndaw luy yëngatu ci xadara bi mu jàpp ñu taf ñu si boppam yàlla dogal ànd nañ fii ay yoon yoo xam dañuy ñëw am na boom fii lañ ñëw sax yendu ba ngoon ñu def comme nii tàgg yonent bi door a dem ci tànt bi boobu man xaw ma kenn xombol yàlla dogal ñu koy def ngir kóllëre guñ seq na boo xam dafa taal otoom lié oto ñëw ba Medina Fall jël si ma ñu ànd ñëw buñ paree ñu delluwaat bi ma ñëwee tànt bi bi may way lu ne la daj pour ñu jox ma foofu ma barkeelu foofu boobu xaw ma dara xombol kon su yàlla dogalee léegi àdduna di dox ba may dugg ci enseignement di jàngale dem ba Kédougou yàlla dogal ma tourné waat di demandé Thiès ñu indi ma fii xombol programme di ma fekk min naa xombol lool nag waaye nag du tax kóllëre gi ma seqoon ak moom ñu koy mottali xëy na mënoon nañ ñi xam nañ fi wala miin nañ fi invitation d'honneur baa ngi nii mën naa invitation d'honneur pour mën a dem dugg ci tàntam mais nag du tax ma fàtte ki nga xam bi ma amul woon invitation moo ma daan dugal loolu moo tax su ñëw fii farata la dafa baax rek du ñu sant waaye kóllëre la gun fasante ba pare te ñaanuñu yàlla muy fecceeku te moom it ku baax la ku neex a fasanteel kóllëre la nag ku neex a fasante ndax sëñ Ba Mansour borom daaj dana wax naan wóllëre wuy matte moo gën wuy weqe waaye moom mi nag wax dëgg yàlla parce que wóllëre way matte wóllëre wuy weqe moo gën way matte bokk parce que wuy weqe mooy walay topp kuy weqe am dalay topp waaye kuy matte nag solo matte nga ba ko moom nag xam naa ne bay weqe la boobu ba léegi bàyyi wuñu ba Tiwaawan sax dañu fay invité ndax fonk kóllëreem kon nag dañ lay ñaanal yàlla dogal bi ma ñëwee tam mu boole maag ndijaayam bii ni ma fi nga nekk de am naa fa ndijaay moom it mu ku baax ba ñu xalifa boolee ba léegi mu téye ñu jàpp ñu léegi-léegi kaamil yaag yooyu yëpp dañ fay ànd ak ñoom mu nekk ku baax moom it di sàmm kóllëre gi boobu ba léegi kon daal dañuy wax daal waa Xombal moom dañoo baax dañoo baax ay nit ñu baax lañ nit ñu bëgg nit lañ nit ñu bëgg gan lañ wallaay loolu am na kon yàlla na yàlla gën a suude famille bi gën cee dolli jàmm ci barke bis bi yàlla gën a dolli jàmm ak xéewal ci dëkk bi muy Xombal ak li ko wër yëpp nag képp ku fi ñëw daal yàlla na yàlla defal la jàmm faj say aajo bu dee ñu jógee fi sori tam ñu delluwaat si jàmm incha allah kenn ku nekk nag li nga fiy sàkko yàlla nga ko fi am ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ñaanal tamit suñu kilifa gi sëriñ Maam Malick Sy Mansour yàlla sàmm ko aar ko defal ko jàmm ba bis bi mu yàgg ko di ko tal di ko mën di ko fekke te lépp lu mu ci mébét yàlla defal ko ci barke way juram incha allah